koy jot ñaari fan moo ci des ma ne ko Abdou dama am programme te dama la invité mu ni ma sama yëf la yàlla def bi may organiser programme bi amul benn maire wax naa ko korok bu ma invité wul sur lettre invitation pour ñëw xool li ñuy def jour ba ku fa ñëw xam ni organisation bu am solo lañ fa def ay création yu am solo moo fa nekk waaye dama wax ni gisuñu fa benn maire gisuñu fa représentant maire moom Abdou Fall Ndiaye moo def une forte délégation ñëw taaral suñu bis yëkkati xaalis bu bari ñëw te dañu wax nag gor boo ko jamee yaa ko tooñ Abdou loolu moo ñu tax a ñëw li ci kanam nag rawuli bët waaye da nga xam ni séq nga ko ak gor séq nga ko ak miin dëkk bi séq nga ko ak koo xamante ni bari nañ ay teraanga ci réew mi te incha allahu rabi dina la jox rendez-vous ci kanam asalaamaaleykum wa rahmatullah. Khalifa Sall gor sangi ñu yar ko jàngal ko kon Abdou buntu bi mu dugg foofu la Abdou ñu yar ko yaayam di sama mag ndijaayam a ngi nii wala maamam a ngi nii ay sëram a ngi nii Abdou lu nit di wax ci moom mënuloo bëtt feneen parce que boo juumee sax ne Abdou nii la mel dinañ la xoolaat voilà man ma jël engagement ci moom 62 laa juddu mu dëkkoon ak man ndekete yoo man maa ngi dem par exemple di rootim ndox ba àllukaañ ndekete teen a ngi sama wet kon sama heure dama koy reconnaître Abdou ndekete dugg na ci tëggéej fu ne ma am fu ma nekkoon nag te man ni ma koy mën a waxee daal laaxu sànqal la ku ma laax si cin damay mën a rappajoo rek léegi nag ma rappajoo jëm ci moom pour mu gàtt Abdou fi nga nekkoon bañ nga dem conseil municipal da nga fay delluwaat te am na nu muy demee nga taxaw ci balcon bi ndax balcon ba dañu koo ragal te kenn bandewu leen depuis maamay ba léegi balcon bi kenn taxawu ci mbay sax moo ca daan taxaw lu tax kooku ñun ñoo ciy xalaat. monsieur le maire nag man dama di gor ñu ànd xaw ma woon ni ay mbokk lañ sama yaay ak sa yaay bokk nga ji ma ngor waaye man ku ma lebal ker ma fay la guddi monsieur le maire Abdou Fall dama koy wax ci kanamu ñëpp man duma ragal man ku ma xam ni fa ma jëm ku ragal nekku fa. ñu tàccu la neex na de waaye bu ñu demee ku nekk xam nga fa nga féete kon nag tey jii man maa ngi sama ginnaaw studio lu mu wax laa wax lu mu waxul waxuma ko. te gis naa ci moom nit ku baax nit ku yaatu nit ku yaru nit ku xam doomu aadama loolu yombul si nit gis la benn yoon mun laa xàmmee ba remarqué la ba boole la ci boppam kooku mënuñu ko fay kon dañ koy ñaanal yàlla rek li mu bëgg ak li mu yootu yàlla na ko yàlla yombalal tëngéej gi muy wër ak yéene bi mu am ci tëngéej yàlla na ko yàlla mottali parce que nag boo toogee nga waxtaan ak moom nga déglu li muy wax nga xam ne ku yéene dëkk bi la. dama la mën a jox doomu aadama cër bu ma jógee foofu nag may ñëw ci taxaw ndax ci laa bokk kenn mënu ma ci génnee ndax man je suis xalifiste te xalifiste lay doon ba xëy dee ku ne xam na ni dañu jëm congrès le 9 ak le 10 te président Khalifa nag dafa am fu mu teg Tëngéej am fu mu teg président Abdou Fall Ndiaye am fu mu teg madame la maire ñu jëm ci ay élections locales am ci ñaari candidat am candidat monsieur le maire Abdou Fall Ndiaye di maire ville di meilleur profil ñuy fas yéene di ñaan yàlla may ñu fekke ak tal ba ñu ànd ak moom ba mairie ba amaat beneen candidat di Astou Dial mii nekk candidat mairie nord ñuy ñaan yàlla yal na ko fa yàlla teg ñu amaat candidat 2029 di président ab Khalifa Sall di ñaan yàlla ñu ñëpp maanaam ñu ne Khalifa Sall ba pare incha allahu rabbi may dagg foofu la kàddu gi di jébbalu ndax guddi na. ñëpp ànd nañ suñu fal monsieur le maire Abdou Fall Ndiaye coordonnateur secrétaire général Rufisque Ouest bu amee kenn koo xam ne àndu si na jóg mu ne man ànduma si ñu xool lan moo tax moom àndu si loolu la ñuy demander assistance bi qui ne dit rien consent kon ñëpp ànd nañ si le secrétaire général le coordonnateur Abdou Fall Ndiaye. asalaamaaleykum mbooloo mi aouzu billahi min asheytaani rajim rabbi israh li sadri
wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ndax ku lim da ngay mànkele waaye kenn ku nekk ci yéen ñi toog fii ci mbooloo mi maa ngi lay fekk fi nga toog ma tàllal la sama loxo di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di am mbégte ak contentement di jiital ci nuyoo bi suñu responsable national di suñu kilifa di le président Khalifa Ababacar Sall di nuyu le coordonnateur national de Taxawu Sénégal muy suñu frère suñu camarade Saliou Sarr waaye di nuyu Bassirou mi nga xamante ne mooy le président des jeunes di nuyu aussi femmes yi nga xamante ne ñoo nekk yépp ci Taxawu Sénégal waaye lii du meeting wootewuñu pour que nit ñi waa Tëngéej wuyu si ñu yàlla dafa dogal depuis presque le mois de juillet ñu déglu suñu président Khalifa Ababacar Sall mu wax ne bés buy def tournée nit ñu bari ci imam yi ci délégué de quartier yi foofu lañ koy yóbbu bu fa demee te bëgg na ñu yóbbu ko ci militant yi loolu tax ñu wàcc ci terrain bi dem seeti nit ñi ci Tëngéej ci Rufisque Ouest ci Rufisque Nord ak ci Rufisque Est waxtaan ak suñuy mbokk waxtaan ak suñuy dëkkandoo waxtaan ak suñuy xarit tey nag ñu ne dañuy woote réunion pour monter bureau bi nga xamante ne muy assemblée générale pour taxawal bureau commune de Rufisque Ouest loolu nag la coordonnatrice départementale de Rufisque muy madame Assou Diop Dial mi nga xamante ne moo ko jiite ànd si ak le président Moussa Seck bi nga xamante ne moo nekk commune bu Bargny waaye nag ànd si ak Idi Ndaw bi nga xamante ne moo nekk commune de Yène waaye ñu ànd si ak suñu sœur Mintou mi nga xamante ne moo nekk commune de Rufisque Est waaye bi tamit ñu ngi si ànd ak suñu frère Pape Gningue mi nekk commune de Rufisque Nord ak ñeneen ñi nga xamante ne ñëpp su ma tuddee ñooñu rek yóbbaale naa leen ci Taxawu Sénégal délégation bi nga xam ni ñoo ñëwoon fii tey pour superviser lii nga xamante ne moom lay montage bi ñu doon monter le bureau bi nga xam ne mooy Taxawu Sénégal bu commune de Rufisque Ouest ñu jël si nag jukki si bari na am na ñenn ñoo xam ne woowuñu leen jox leen kàddu wala waxuñu leen mais ñu ngi ci bureau bi waaye dañ si jukki suñu sœur muy Aminata Dia Diouf ñu gën ko xam ci Collé Diouf nekk Linguère nekk xale boo xamante ne bi ñuy tàmbali politique ci Rufisque Ouest Léona Valda bi ñu dëkk dafa bari woon ay mbootaay bari ay groupe waaye ay yaayam ak ay maamam ñoo fa nekkoon ci fullam ci faydam ci la taxawee nekk benn groupement lañ fiy def pour jàppale monsieur le maire Abdou Fall Ndiaye te noonu la ko defee porter le haut flambeau ba tey ba nekk conseiller municipal de la commune de Rufisque Ouest kon su ma ko defee présidente des femmes de la commune de Rufisque Ouest kon delloo naa ko li mu moom waaye nag ñu jël suñu benn rakk muy artiste ñu xam ko ci Abdou Khadre Cissé waaye turu artiste am ñu ngi koy wax Rëbs te nga yëpp xam ko mu nekk nit koo xamante ne fépp fu mu taxaw ci Tëngéej ak fu dul Tëngéej day taxaw di tudd monsieur le maire Abdou Fall Ndiaye engagé wu créer groupe di animer actuellement commune de Rufisque Ouest ci jeunesse bi te ñenn ñu ci bari gisaguñ ma te ñu ngi adhéré ngir yàlla ak moom kon suñu ko delloowee poste boobu kon delloo nañ ko ndaw biñ ko war a delloo waaye nag di nuyu di waxtu si jigéen ñi jox nañ ko suñu sœur Jatu dafa nekk jigéen nekk xale boo xamante ne loxoom dafa set di ànd ak man di politique fu nekk
mu ne ma monsieur le maire dama bëgg nga ñëw suñu kër nga waxtaan ak sama borom kër ak sama papa ñu xam ne tàggu bi ma leen di tàggu ki may ñëw di seet si kooku mooy sama leader war na ñëw xamante ak ñoom su ma génnee seen xel mën a dal maa ngi gërëm hôtesse yi jigéen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Manko Jëriñ Tëngéej nga xamante ne ñoom Ndey Faatu bu ma ko tudd naa mu yóbbaale ñëpp ndax ñoom itam ci suba ba léegi ñu ngi def seen dress code di organiser nekk ci loolu yëpp vraiment mu nekk lu am solo madame le maire Astou Dial maa ngi lay wax ne Manko Jëriñ Tëngéej yëpp ñu ngi ci ginnaaw président Khalifa Ababacar Sall di ñaan yàlla congrès bi nga xamante ne moom la ñu jëm le 9 ak le 10 mai fële ci Grand Théâtre ñu ñaan yàlla Tëngéej am fa taxawaay bu remarquable waaye bu ma waxee loolu mënuma daaneel te sama frère bii di Moulay Couture dafa yore complexe di organiser ay défilé at mu jot dina former 300 jeunes filles wala lu ko ëpp day représenter Tëngéej fu ne ma koy wax ne que bi ñu waxtaanee ma ne que Moulay yéen tailleur yi da ngeen war a bàyyi ñëw di jàppale politiciens yi da ngeen war a ñëw di politique. kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi gërëm ñëpp di remercier ñëpp di gërëm waa taxawu Sénégal di gërëm le président Khalifa Sall di gërëm le coordonnateur comme ni ma ko waxee woon sànq man nag dama bokk ci cellule des cadres de taxawu Sénégal muy CAPS cadre d'analyse de prospective stratégique bokk ci bureau secrétariat politique national provisoire bi nga xamante ne moom la ñu taxawal muy bu président Khalifa Sall ak taxawu Sénégal sama maam nag ñu bari ñëw nañ seet si ma xëj na pour ma dem ànd ak ñoom waaye sama maam daf may wax ne Abdou bu ñuy xëccoo suuf fi nga toog bu fa jóg kon nag dañuy ànd ak président Khalifa Sall te duñu gën a gore di ko ñaanal yàlla def ko président de la République du Sénégal di ko ñaanal yàlla mbébét bi mu am pour Sénégal yéwén bi mu am pour Sénégal xolu muñ bu mu am pour Sénégal nga xamante ne lu nekk daj na ko fii ci dëkk bi lu nekk tuumaal nañu ko waaye mu ànd ak ngorom ànd ak ngëmam Sénégal jaral ko lu nekk mu taxaw loolu muy def yëpp di ci sonn yal na ko yàlla fay yal na ko yàlla defal mu diriger Sénégal ñu ànd ak moom diriger Sénégal ba indi Sénégal fi nga xamante ne foofu la war a nekk muy place bi mu war a occuper sur le plan international et international loolu ñu ngi koy yaakaar ci moom. lépp loo xamante ne day teraanga nekk ci Sénégal di romb Tëngéej di dem feneen fudul Tëngéej ña koy jël di ko jëfandikoo gënuñu see yey waa Tëngéej gënuñu kaa mérité waa Tëngéej kon kenn ku nekk si ñun na bàyyi xel loolu. ku kàddu gi nag gudd na mënul woon gàtt ndax wax dëgg yàlla ñi ma waroon remercier ñëpp mënuma leen remercier waaye képp ku ma tuddul sa tur xamal ne yaa ngi sama xol képp ku ma waxul sa tur xamal ne maa ngi lay fàttali kon nag maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu may ñu wér kenn ku fi ñëw itam ñaan naa yàlla nga dellu sa kër si jàmm fekk sa njaboot si jàmm ñu continuer ànd si jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.